borom ya tu xaalis gàccem ga des tëmbul yaama Masamba jur anta borom ya tu xaalis gàccem ga des tëmbul yaama Masamba jur anta borom ya tu xaalis. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna et ñu ñëwaat suñu benn numéro Sénégal ak Aram et di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu banlieue bi di nuyu Géejawaay Caaroy Pikine et di nuyu diaspora bi di nuyu waa Europe waa Italie di nuyu waa États-Unis di nuyu waa Canada di nuyu tout le monde et ñu ñëw nag seet si ndaanaan bu mag waaw seet si ndaanaan bu mag fekk ko ci banlieue bi mënoon naa dëkki feneen Almadies dem dëkki Yoff Mermoz am na lu mu fa dëkkee mais nee na damay dëkk ci banlieue bi di dundandoog ñoom li may dund parce que fii laa juddoo fii laa yaroo donc mu fier nekk koo xamante ne nii dafa fier fi mu dëkk ba pare nekk ndaanaan ba pare nekk Faramareen maa ngi ñëw ci salle bi fekk fi ay photo Papa Thione yàlla na ko yàlla xaaree àjjana di ñaanal woy dawlu yi en plus tamit di ñaanal ñi nekk ci prison yi yàlla génne leen ci jàmm ñi feebar yàlla na leen yàlla njëkkati ñi am soxla yàlla faj ko et donc ñëw fekk si ndaanaan ci koñam mu tudd Aminta Ndiaye mu nekk feccikat nekk ndaanaan pire deretu aar nekk ci yaram bi deret bi maanaam moom deretam aar la ba pare mu xeeb loolu mu ne damay dem rootiwaat boole koog li ma yor ñu fekk si ko fii Aminta Ndiaye fekk fi ay papaam ak yaayam ak ay frère am sœur am ñëpp ñu ngi ci jàmm moom mi ngi ci jàmm yaakaar naa it mi ngi ci jàmm am benn affaire bu rëy tamit bu mu def ci koñ bi def muy benn single bu neex waaw léegi nag Sénégal ak Aram ñëw seet si ko ànd ak Tacko TV télé bi nga xamante ne nii ñu ngi ñaan yàlla ñëpp ñaanal ñu ba pare di nuyu internet bi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ngeen am jàmm ñu seet si ndaanaan nag ndaanaan bi daa mel ni mi ngi nii si suñu wet ñu koy bëggee di ko sargal di ko jox wàccuwaayam bisimilah soxna si noo def. nuyu naa la bu baax ma delloo nuyoo bi yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw di ma nuyu waa Tacko TV nuyu naa leen bu baax. waaw Aminta Ndiaye Seck ngi nii ñu naan ko bumbum saye léegi nag moom leen wax Aminta Ndiaye Seck ndax Seck dafa neex waaye nag da leen ci boole bumbum saye man maay bumbum saye. waaw dégg ngeen ko mais nag balaa may buuse ak moom fenn balaa may départ ak moom di dem fenn dama koy laaj lan mooy bumbum saye bum moom lu explosé la nga ko xamee su ma juumul internet bi mën ngeen ma cee dimbali lu bum moom mooy kii mais saye ba xam naa dafa def ni bum ba pare ni saye Aminta Ndiaye luy bumbum saye ak noo def ba créé loolu ak noo dangaa tëdd ci guddi xalaat ko bumbum saye wala dañ la ko jox wala yow loolu sa xalaat la wala lu mu demee noonu man daal bumbum saye yéem na ma. waaw bumbum saye moom warul laa yéem ndax xam nga fi mu toll nii ñu toll nii ñun Faramareen ñoo xew ci at yee ak yi te Faramareen bu ko fekkee da ngay aj sa mbagg kon man Faramareen bii bu mu tuddee bumbum saye wàcc naa ndax xam nga ni fi mu ne ñun dañ ni bum rek daal di xew dëgg neexul looloo tax ma ni bumbum saye. waaw dëgg la Faramareen moom am na ñoo xam ne sax doonuñu ko mais dañ koy dàkkantale seen bopp waaye yow ku loo xool ak ku xool saal beeg photo yi dañuy xam ni pire Faramareen nga yow ak ñoom Wally Seck lu ngeen bokk lan moo leen liyee lan ngeen bokk. waaw li ñu bokk mooy Ablaye Seck Ndiare moo jur Cheikh Seck. waaw. waa Cheikh Seck moomu nag mooy sunu maam dafa amoon ñeenti soxna. kii di Ndeye Misel Lam. kii di Ajaratu Daba Ndiaye. waaw. Kiné Diagne ak Nogoy Ngom sama maam dafa amoon ñeenti soxna yooyu macha allah nag looloo waral Faramareen gi ku leen ni Faramareen laa rek bu ci tiit tabum la bett ndax macha allah sama maam dafa njaboot macha allah ba pare te dee njaaxanaay nag ku ñëw nag mu boot la. dëgg la looloo waral Faramareen daal di meññ daal comme ni mu def nii rek ni ngeen ko dégg ni ngeen ko gisee rek Aminta Ndiaye Seck nag li mu bokk ak ñoom Wally mooy seen papa yi ñoo bokk baay léegi sax bokkuñu duñ ñoo bokk baay dañ naan ñoo bokk ndey ak baay ndax suñu maam yooyu nekkoon ca kër ga noo nekkuñu fa di wujjee xëppante wuñ saafara dañoo yar seen doom yi ci lu baax yar leen ci jàmm ak salaam moo waral macha allah tey ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay ma Fatim Seck nag mooy sama papa ku nga xam ne ma Fatim Seck nag laay naar mooy taaw Cheikh Seck ma Fatim moo topp boo déggee coon Seck ngi naan sax ma Fatim ku jëmbay Seck taawu baay.
loolu dëgg la Aminta li nga wax noonu rëy na ku ko dégg xam ne nag yow yaa ngi biir Faramareen loolu moom kenn du ko nattable li nga wax fii dafa rëy yéen ñi nga xam ne nag da ngeen ciy takkal seen bopp da ngeen faaw ngeen def très attention kii ku ko gis wala ku ko dégg li mu wax nga xam ne moom mi ngi ci biir Faramareen ak lim na seeni maam ak lim demee lépp lim na ko Aminta Ndiaye ñu ñëw tey seet si la donc Faramareen bu mag bi yàlla na la yàlla defal jàmm lafal la cat nga def benn single bu neex bum sayee bi keroog for naa ci wéwu bay ni toj nga fii ci banlieue bi léegi yow bum sayee bi yaa ngi ciy am ay concert yaa ngi ciy dem ay live ñu ngi la ciy woo di la fay wala da nga koo génne noonu pour plaisir wala da ngaa bokk ci benn label boo xamante ne nii dañ la ko proposé nga génnee ko wala yow yaa ko génnee ak sa plaisir bopp ba xam yow loo sentir la génne ko wala dañ la koo génne loo. waaw bumbum saye bi nag bokkuma ci benn label bumbum saye bi dama tëdd ba guddi ma xalaat ne sama frère mi ngi ci aar bi muy Wally Seck te mi ngi ci def lu nice. dëgg la. ndax boo ko xoolee su ma ko waxee ak su ma ko waxul mi ngi ci maye ay billet Màkka mi ngi ci maye ay oto mi ngi ci maye ay kër mi ngi ci maye ay xar mi ngi ci dimbali nitu doole lépp lu génn ci réew mi rek dugal na ci loxoom boo toogee ci télé bi mu dugal ci loxoom bu ko déggee dugal ci loxoom bu ko gisee dugal ci loxoom. dëgg la kon kooku bu defee loolu dañ ko war a delloo njukkal. dëgg la. Sénégal bu ñu ko delloowee njukkal man delloo naa ko njukkal bu ñu ko delloo njukkal man delloo naa ko njukkal. ndax dereetama yëngal te ku deret yëngal da nga yëngatu. internet bi dégg ngeen ko moom delloo na ko njukkal parce que frère am la moom sœur am la Aminta Ndiaye ñu déggoon ko nag mu nekk koo xamante ni fecckat bu mag la Aminta Ndiaye yow lan moo tax nga bàyyi fecc mi wala bàyyiwoo ko wala da nga koo bàyyi wala da nga koo wàññi taasu lan moo tax nga bàyyi fecc mi di taasu. waaw fecc mi bàyyiwuma ko te mënuma koo bàyyi. ndax damaa judd ci kër ngéwal waaw fekk ñii di fecci ñii di woy ñii di taasu xam nga loolu boo juddoo ci kër mooy li Wally ni woon boo juddee fekk maam mu jël yoonu fekk baay mu jël yoonu maam booy jéem a la xool waaw noo ca tekkee waaw maam booy ngéwal baay booy ngéwal dëgg la falaa juddoo su ma juddoo fekk naa kër gi macha allah lépp nga fa lépp ngi tegu lépp yanj lépp neex mu doon ngéwal kon fecc mi boo ma ci woowee léegi laay ak fa ma mën a woo ma wuyu la nga woo ma ci jëmbe macha allah bi ñu paree danoo jàngi ma wuyu la nga woo ma ci taasu macha allah ma wuyu la. dëgg la ndeysaan loolu nga wax dëgg la juddoo ci tàgg bu naawul day jaaxali bokkam internet bi dégg ngeen ko Aminta Ndiaye fi ñu ko fekk tey këru cosaan la këru aada la sabar yaa ngi fi jëmbe yaa ngi fi kora yaa ngi fi balafon yaa ngi fi gis naa lépp waaw man nag Aminta Ndiaye dama ko doon gis muy fecc di baara mbay lu neex wala bu la rombee ceeb bu jën nga nit kii lii la gën a mën léegi dama bëgg mu ñamal man ñaari parole rek ci taasu 2 paroles rek jarul sax ñuy tëgg ndax am na koo xam ne ku ndawang ci wet gi nga xam ni c'est la ngewel ku tuuti koo xam ne amagul sax 6 ans yor na sabar ne da koy dar dama bëgg nga waxtaan tuuti rek ci say maam tuuti rek bu mu gudd internet bi ngeen déglu seetaan Aminta Ndiaye mi ngi nii pour yéen la Sénégal ak aaram pour àdduna bépp la pour artistes yëpp la ku ci yëg sa bopp rek boo ma woowee dinaa ñëw sinon dinaa ñëw càmbar say mbir wala ma woo la gars yi nay nooy rek waaw Aminta bisimilah. laay waa dëgg neexul boo ma woowee ci samay maam dinaa ñëw ba mu neex li ma naan da ngeen a sob te bari man du ngeen laaj. waaw. xale bu taasoo dëgg tey ñëw déglu ko ba xam fa mu bokk ak fa mu jóge ko meññ am na ci solo. dëgg la. moo tax ma ne xam ngeen kii te gis kii mooy taasu di ñëw. waaw. Aminta Ndiaye nag. waaw mu ngi bokk ci mariage may sa biige maar. ndeysaan. Lati Jóobe dégeen mbaay Joor Demba dégeen mbaay. waaw. naagu dégeen mbaay may sa tenda daaw mbaay gala daaw mbaay. wulu xari ndombo jaago xari ndombo dëcc càmm maar yu ko maar baabu xale bi ci maare de mooy wax ak yéen maar fari ma tamit ci kebe mi ci jolof mu njëbbu ngoon a mbay faramaaral xanaa ñoo riis. yéen waxuma la riis mais da ngeen a gën baax gore ba pare riis dolli ci maanaam yéen bu fekkoon xeetu ceeb ngeen yéen a nekk par ceeb bu baax ba mooy parfumé ba. maanaam li nga wax nii daa rëy mais man Aminta Ndiaye dafa am lu ma metti ci aar bi man léeg-léeg dama koy gis li may gis ñi mënta fecc di calax-calaxi ñi mënta way di calax-calaxi ñi góor ñi di sol ay yére yoo xam ne c'est pas normal baaxul ba pare jàngi jum aar yow looy wax booy yi danoo war a jàngi aar wala nu mu demee noonu loo leen di wax dimbali ma ci loolu Aminta Ndiaye man damaa sonn. waaw booy yi li ma leen di wax mooy
ñi nga xamante ni bëgg nañ dañoo bëgg ndax ñoo bëgg ni lii dañ ko bëgg a def dañ ko bëgg a mën ñu jàngi ba mën ko bu baax xool démb suñu maam yi ak suñu mag ñu baax ñi fi ñu ko daan teg buñ ko fa tegee duñu juum xool ñi nga xamante ni noonu lañ daan feccee di ko def muy rafet te day neex day yanj ku liñ ci gis bëgg leen tapaaye fañ koy teg dafa leer nga xool ci ñooñu ba tey danga koy def boo xoolee ci internet bi démb bañ na ko ba dañ ni internet nettut waaye benn am na fu mu netee ndax am na loo xamante ni di koy génnee muy démb ak bërki démb boo ko laajee mu génne ko wan la ko nga xool ci roy ci dàq ndax dañ naan roy dàq muy lu baax muy lu bon loo roy rek dangay dàq ma di leen wax nag ku ci bëgg li nga bëgg xam ne lii nga sentir lii moo la neex jàngi ko ba mën ko def ko ci kan ko royee day daal di kontaan xolam sedd loolu laa bëgg ngeen def ko bu baax li ñuy sol nag moom xëy na jamonoy xale la waaye jamonoy xale bu amee du tee tamit nga seetaat sa bopp du tee tamit yenn saa yi nga dugg ci xumaay kan xam yaay kan ak fan nga bokk ak foo jóge ak yow yaay kan dëgg la Aminta Ndiaye damay gis léegi sabar man damaa sopp man fu ne laay dugg damay gis sabar da ngay gis léegi gars yi duñu tëgg Baara Mbaye duñu tëgg ceebu jën même ñiy fecc dañuy fecc mais li ñuy sol du génnee fecc mi maanaam ceebu jën Baara Mbaye daa am peccin moo koy feccee ceebu jën daa am feccam faas daa am feccam yangaab daa am feccam mais léegi damay gis booy fecc maanaam kii fecc day wéet parce que la muy sol moo tax muy wéet ma yaakaar ne nag bu ñuy fecc sabar danoo war a sol yére yu baax yére olof yoo xamante ni boo nee bëreet rek nit ñi dañuy xam ni kii mi ngi fecc yow léegi loolu Aminta Ndiaye noo koy dundee man daanaka man léeg-léeg bu ma la gisee ngay fecc damay gis ne da ngay sol yére boo xam ne boo nee bëreet rek da ngay sànneeku ndax damay xam ni kii day fecc te ndeysaan da nga mën a fecc sa sœur nekk fi tamit mën a fecc muy soxna Kolle daa mën a fecc nga am mag boo xam ne mi ngi bitim réew international mu tudd Ablaye Naar moom mi ngi Espagne mi ngi Mayor ndeysaan mën a tëgg jéem bi mën a tëgg sabar mën a tëgg balafon day kooraa yàlla na ko yàlla lafal cet jox ko wàccuwaayam fa mu ne looy wax ci loolu maanaam pecc mi loo ciy wax. man li ma xalaat mooy man xam naa laaj danga maa laajte wala danga maa xam ndax lii nga fëx rëy na de xam nga ñu de xuus nga nag am na loo xamante ne boo ciy dugg waaw dangay xam la may wax ba pare loolu war naa mën a ne xuus nga te loolu dina ma neex laay naar waaw mooy sama mag. dëgg la mi ngi Espagne macha allah moom mi ngi jàngee sama kër maam Medina. dëgg la fi waale defee kilibam ba tey ba léegi mi ngi ci aaram. dëgg la lii lépp moom la nag boo fi gisee jéembe sabar kooraal loo fi gis moo ko fi andi. daat koy teg ci kër gi. dondu ay baayam ak ay maamam rek. waaw Aminta Ndiaye ku ne xam na ni ñu ngi wàccaayi tabaski ñu ngi ci wàccaay bi projet yi lan la après tabaski bi wala da ngay def dara ci koñ bi wala da ngay def dara ci bois bi wala da ngay def dara bu tabaski passé en plus tamit boo paree ci loolu projet yi lan la waaw après tabaski bi incha allah damay def dara fii Géejawaay marché bu bees secteur bi nga xamante ne nii fii laa juddoo yore fi màggee fi ma fi def dara incha allah dinaa def soirée yooyu yëpp maa ngi ci ak ay projet yoo xamante ne nii maa ngi koy waxtaan ak ay nit. ndax loo gis rek. waxtaan la te comme bokkuma ci benn label. bokkuma ci benn label wax dëgg yàlla Aminta Ndiaye Seck borom bumbum saye mi ngi nii toog ku ko bëgg a jàppale mi ngi nii toog ku ko soxla mi ngi nii toog. bokkul ci dara dugul ci dara mi ngi nii toog moom donc. Aminta Ndiaye dégg ngeen ko borom bumbum saye borom Géejawaay borom marché bu bees borom Pikine borom Yëmbal borom Médina mi ngi nii ku ko ciy jàppale nga ñëw jàppale ko dégg na mën na fecc xam na fi muy feccee xam na li muy def tànk yi dégg na galañ dégg na jéembe dégg na kora xam na li muy def te li ëpp solo mooy loolu nga dégg nit boo déggee rek doo sonal kenn mi ngi nii nag ngeen jàppale ko sunu sœur la ñoo bokk koñ donc balaa ñuy jéggaan yi dañuy ñëw ci ñin bokkal koñ donc di nuyu àdduna bi di nuyu sama jigéen borom New York Nabou di nuyu Béy l'international Ardo di nuyu seeni sama xarit seeni salon borom baax la Aminta Ndiaye looy tàggatoo bu la neexee nga tàggatoo taasu bu la neexee nga tàggatoo tamit nuyu say am di jàmm nuyu ñi nga dëkkal su ko defee ñu ñaan dem fii ñëwaat booy def dara dama lay topp booy def concert damay ñëw booy def soirée damay ñëw ànd ak caméra yi ànd ak Maodo sama rakk sama xarit baax yaru daa feebar mais damay ñëw par force looy tàggatoo
waa li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu Géejawaay gépp di nuyu Pikine gépp di nuyu Parcelles gépp di nuyu Médina gépp di sant bu baax di ñaanal samay maam yi ci biir suuf na leen yàlla yërëm te xaaral leen àjjana di ñaanal ñi ci prison yi yàlla leen yàlla génne ci jàmm ak salaam defal ñu ci àdduna bi jàmm ndax ku ne xam na ni Sénégal jaxasoo na jaxasoo goo xamante ni fi mu ne ñëpp la fi di toog na toogut ñu ñaan jàmm bu baax di ñaan wér bu baax a baax a baax a baax di fi ñaan xéewal di fi ñëw may nuyu nag ki nga xamante ni mooy Aziz sama ménageur bëgg ma topp ma teg ma place ku ne gis na Aziz di nuyu Ngoone Jàbba yaay buur sama ménageur sama mag ñu bokk ndey ak baay foo dey baayam Xadi Sekk ay yaayam di ko nuyu bu baax si Madiang Fall yaay Ayda waaye di nuyu Fatou Mbaye ñu naan ko Feuz xale bi nga xamante ni mooy sama conseil mi ngi ni ci sama wet toog xale bi nga xam ne boo ko xoolee ci man mere ko xale bi nga xamante ni ni dëgg neexul kooku Maguette Badji mooy yaayam waaye Abdou Fall mooy baayam xale bi xew ci jamono macha allah man damaa bari doole ba xale bi ma àndal daa bari doole ci loo ko woo sax mu wuyu la ki may koose boo ko woowee ci taas mu taas la boo ko woowee ci théâtre mu théâtre la léegi dëgg neexul xale bi toj TikTok bi kon laay sàmm maa ngi nuyu waa Guédiawaye gépp di nuyu samay xarit waaye di nuyu nag ki ma solal lii muy Fatou Gueye ma ca Wakaam Fatou Gueye moo ma solal lii ma ca Wakaam dëgg neexul Njaga Gueye mooy baayam ma ca Italie Aji Mbay mooy yaayam Fatou Gueye moo ma solal lii tey moo ñëw ni ma man Italie laay jóge daal solal la moo tax ngeen fekk ma ci kër gi ma sànneeku fëlaale beneen yoon ngeen fekk ma garambu bu geneen yoon ngeen fekk ma jiin tubay kabo ndax xale bu ndaw buy taasu rek laa lu ma neex laay def Masamba jul anta bam ya tu xaalis